li nga xam ni moom la ma seen sant mooy def ni nañ waxtaan ci wàllu xam-xam. ma gis ni lu dëppoo maanaam jataay bi la. xam-xam suñ ko waxee mooy safaanu réer. xam-xam kawe la ku ko am foog ñu fonk la ekkati la. réer suufi la ku ko méngoo foog ñu xeeb la. moo tax kon ku bëgg ñu naw la il faut nga jàng nga tedd fii ci àddina tedd àllaaxira. waaye soo ñàkkee fayda ba bañ a jàng duñ la faale ci àddina duñ la faale ci àllaaxira. alquran moo dëggal loolu. yàlla nee na yarfa'i llaahu lazina amanu minkum waaye walazina utul ilm darajaat. yàlla nee na ñi gëm yàlla suñ tasee ñi gëmul yàlla foog nga xem ñi gëmul yàlla. la ñuy naan danga koy xeeb, la ñuy lekk danga koy xeeb, la ñuy sol danga koy xeeb, na ñuy waxe danga koy xeeb. ki gëm yàlla su dee ne ku gëmul yàlla daf koy xeeb. ki gëm yàlla moo koy féete kaw ci jikko, ci yiw, ci melokaan. moom la yàlla wax yarfa'i llaahu lazina amanu. mu ne nag su fekkee julli ji kese fa des bu lazina utul ilma darajaat. nee na ñi nga xam ne biir jullit ñooñu ñi si des jàng dina leen tappal garaat ekkati leen. moo tax waxuma sax wàllu yàlla mais même ci wàllu àddina yow mi am diplôme yow la ñuy tappal garaat. suñu recruter yow la ñuy jël, suñuy fal yow la ñuy fal, suñu binduloo yow la ñuy binduloo. alxuraan lu mu wax rek dafay dëppoo ak jamono. moo tax kon kawe ak tedd nga teraanga jullite ko moom. waaye ñu tegaat ci beneen fonkeel ci kaw mooy jullit bu nangoo jàng. su ko defee kër njaboot gi nga xam ne ñoo fa nekk commencement bi mën na nekk lu oyof ñu ñëpp dañ koy gis. papa ji amul doole, yaay ji amul doole, ñoom amuñ doole, ñu ngi kas-kas yi li ñuy dunde kenn fonk leen. benn xale rocceeku fa seen doom daw dugg ca école ba moo xam alquran ja la wala école nasaraan ba la wala feneen la, daw jàngi ba am xam-xam toog ba yàgg rek su fekkee ci wàllu alquran ji la moo nekk njiit la mu ngay yar ay école am wala mu nga yor ay jàkkaam wala moo nekk xalifa ba wala moo nekk nangam ba fés teral njaboot gi yëpp ñu fonk leen ngir moom. soo demee ci matière bi ñu tuddee balaaxa dafa am ay ñaari expression yu muy wax al ulu wal istila. al ulu wal istila. nit ki su jàngee am xam-xam dañuy seetlu ci ñoom ñaar dina kawe na nekk koo xam ne kuñ respecté la waaye dinañ gis ni ku dal lay doon. su fekkee nag jàngul istila lay def day jéem a fexe day kawelu te itam day xum. su ko defee su yàggee jëppi rek la ko nit ñuy def mooy al ulu wal istila. boroom xam-xam day dal teey sell ragal moytu. ku jàngul day ëppal bëgg gis leen ma bëgg ngis kan. ñoom ñaar duñ benn. kuñ toroxal rek jàngul waaye ku jàng néew na luñ koy toroxal ndax day xam boppam. xam-xam nag ñu bari kenn du ko natt ci toilette. xam-xam kenn du ko natt ci toilette mais ñu ngi koy natt ci kàddu. buykat bi wax na ko fa inna kabira al qawmi laa ilma indahu sagiirun iza ltafat ilayhi al maxaafilu
nee na ki nga xam ne njëkkanti naa borom xam-xam yi ëpp leen colu ëpp leen kaala ëpp leen mbaxana ñëw toog fa borom xam-xam yi war a toog bañ jàpp ne moom la suñ ko laajee su mbooloo mi gëstoo ba laaj ko nee na su tontoo rek ñëpp rus su ko defee wàcce sa bopp moo jig nit soo éegee dañ naan la wàccal waaye soo wàcc kenn du ñu bañ la éegal waaye kenn du wàcc ñu la wàccal loolu nag jamono ji ñu bëri loolu moo leen di trompé dañuy yaakaar ne ci solo ak ci wax moo leen ekkiti fekk na solo ak ekkiti du ekkiti kenn waaye kàddu la ñuy ekkitee nit wala ñu daanee lay ci doomu aadama yàlla subhanahu wa taala nee na yéen nit ñi maa ngi leen di xamal ni ki góorgóorlu jël ndawam def ko ci njàng wala mu jël magam dabaatal ci njàng comme li seen doon oote yàlla subhanahu wa taala nee na kii góorgóorlu nekk xale ba jàng nekk mag su desee ki nga xam ne góorgóorlu ba nekk mag nee na ñoom ñaar duñ mos a yem cër bi ñu jox ki jàng duñ ko jox ki jàngul sutura bi ñu jox ki jàng duñ ko jox ki jàngul place bi ñu jox ki jàng duñ ko jox ki jàngul jàng ak jàng nee na ki jàng ki jàngul duñ yem mukk ak lu coow li bëri bëri laa yastawi lazina yaalamuun wa lazina laa yaalamuun ndax ki jàng suñ ko laajee xam-xam lay tontu ki jàngul suñ ko laajee pexe lay tontu te pexe du sax mun na rafet commencement bi waaye du jàll su ko defee nag ñu dugg ci waxtaan wi xam-xam ne ko islaam gisee daf ne jullit lépp loo xam ne njëriñ la ak lu doomu adama mën a jëriñoo fexeel ba góorgóorlu ci xam fan lañ koy aw ak nan lañ koy joxe defee lépp loo xam ni luy yàq la ak luy lor ak luy gàccaal neen na nga fexe ba xam ko nga mun ko moytu di ko doomu aadama yi kon kenn di borom xam-xam la war na mën a xamee lu baax ak lu bon lu baax loolu muy wëlbati ko di ci ñaax doomu aadama yi lu bon muy fexe di ci découragé doomu aadama yi alxuraan noonu la ko gisee su ko defee ñi nga xam ne duñ diine ñoom suñ leen laajee xam-xam ñoom dañ ni gëstu la ak expérience ak yëg-yëg la ak expérience ak gëstu su ko defee islam daa séddale xam-xam ci ay bànqaas yu bëri ngeen may ñu tuuti wax ji xam-xam islam nee na xam-xam yii la am na xam-xam bu ñu tuddee ilmul iktisaab mooy xam-xam boo xam ni nit ki moo ko ñaq di dem école di ñëw di dem daara ja di ñëw di dem ci mag ñi di ñëw di déglu di topp di bind ba xam la ko tax a jóg kooku moom lañu tuddee ilmul iktisaab boobu xam-xam am na ilmul maarifa mooy xam-xam boo xam ni njàng ko lal jaamu yàlla gunge ko da ngay jàng ba ne ar ba noppi jaamu yàlla ba ne ar yàlla boole ñaar yooyu may la maarifa nga xam kan mooy yàlla kan mooy yonent bi kan mooy nit kan mooy dof kan mooy rab lan mooy nit foo war a teg sa tànk foo war a teg sa tànk kooku mooy ilmul maarifa am na beneen xam-xam bu ñu tuddee al ilmu alladuni al ilmu alladuni mooy xam-xam boo xam ne yàllaa ko téye boppam kooku mooy seet ki nga xam ne moo ko neex mu may ko yàlla nag war nañu nan la koy mayee nit wala yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil xatta uhibbuhu fa iza ahbabtuhu kuntuhu nee na su fekkee nit ki dañu di def ay naafila mooy ndolleen ci sa alal nga génne dépasse génne asaka waaye génn saraxe génn def mbaax génn ci fayal sa doomu jàngi génn ci neexal sa élément génn ci
neexal miskin bi sa wet loolu mooy naafila ci wàllu alal. am na naafila ci wàllu julli yii yàlla ne lii farata la nga julli ba noppi tegaat ci yeneen wala balaa ngaa julli nga tegaat ci yeneen. am na naafila ci wax nga xam ni wax nañ farata ci ba pare nga wëlbati gis ki nga xam ne nangul woon déglu nga oo ko conseillé waat ko ne ko ndax déggali diw wax lu am solo la. naafila mooy ndolleen lu baax lu ñu def ba noppi loo ca dolliwaat yàlla nee na koo xam ne lépp lu baax moo xam lu mu ca dolliwaat nee na kooku dinaa dem ba jox ko sama bopp dinaa ko kii su ko defee nag ragal yàlla bu muy def ci laa koy jox xam-xam boo xam ni du ko jàng. wattaqullaaha wa yuallimukumullah su ngeen ragalee yàlla ci seen defin di jox yàlla gëddam yàlla nee na mu xamal leen loo xam ne doo ko jàng kooku mooy al ilmu adaduni. am na luñ tuddee al xaatira xam-xam la xaatira benn xam-xam la boo xam ne da ngay toog yàlla moom di cëpp sa xel yàlla joxu la ko yonent bi joxu la ko jaamoo yàlla mais da ngay toog ba yàgg rek sa xel ni necc waaw attends diw mi ci koñ bàyyiwuñ ci xel de mais kii ku jar jàppale la de mi ngeen ngorom lu baax li muy def fii ci koñ bi kii jar na encouragé kii daal nañ jéem a seet ba xam nan lañ koy jàppale lii nan lañ koy soutenir comme tant bi ñu toog bàyyi ñu ni alxuraan ci koñ alxuraan leer la xale yuy jàng fu ñu ne a'uuzu billahi mina sheytaan rajim seytaane daw te bis bu nekk am na koo xam ni jël na temps toog ko bis bu nekk moo wax xale yi balaa ñu ko wax ñu ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajim seytaane gën ca koñ boobu dañuy dem ba yàgg seytaane dootu fu dugg fu seytaane dugg rek mbaax dugg fa jàkka nekk na fa daara nekk na xale yi naan a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim imam naan a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim borom kër yi naan a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wala seytaane génn fa loolu nag a'uuzu billahi mina sheytaani bismillahi rahmaani rahim moo tax ñu mën a ñemee dem ngolang guddi ngaraaf guddi toog ndama guddi ndax jinne yi fi nekkoon ay seytaane yëpp a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim dàq nañ leen jarul xeet alxuraan dafa tàng seytaane ñi moo loolu nga xam ni mooy kii xalaat ne kii kat ndaaraam si du ndaaraam mais suñ daara la dama ne loolu ci xelu ki ni cëpp loolu du lu muy jàng mais loolu lañ tuddee xaatira kon ñu bàyyi xel ni alquran islam nii la séddalee xam-xam ñi dul islam nan lañ séddalee xam-xam nee nañ xam-xam gëstu la recherche da ngay dem gëstu ji ubbi téere yi kàggu yi xool ñu ne xam-xam expérience la loo yàgg a def am ci beneen xam-xam ñu ne xam-xam yëg-yëg la looy sentir la ñu ne xam-xam looy teg bët la ñu ne xam-xam looy xalaat la ñoom aspect yooyu lañ ko yóbbu léegi nag fi mu uutee ak xam ni islam gise xam-xam islam nee na yooyu suñ leen boolee xam-xam yëlee ñu ngi leen tabax ci xol waaye ñii nee nañ yii soo boolee yii ñu ngi ko tabax ci xel nitu diine xam-xamam daf koy samp ci xol nitu ku dul diine xam-xamam daf koy samp ci xel foofu la différence bi commencé feeñ ñu gën a détaillé looloo tax ñoom dañ ni kon xel la ñuy jiital waa islam ni xol la ñuy jiital ak déglu diine moo tax Aristote am na benn livre bu mu def tudde ko ani ruux mooy l'âme ñu koy wax de anima livre boobu moom Aristote moom philosophe grec la Aristote moom taalibe Aflaatoon la Aflaatoon mooy Platon moom moo ko jàngal waaye moom moo jàngal Socrate
Socrate moo jàngal al Iskandari al Akbar Alexandre le Grand waaye suñ xoolee Aristote moom dafa toog commencé di observer doomu aadama di xool nit ñi ci ni ñuy waxe ni ñuy jëfe ni ñuy jokkalante environnement bi maanaam li leen wër ni ñu koy jëfante ba yàgg mu yëg ni mu daal di trouver ni kon nit mën nañu wax ni ñeenti yëggukaay la am ñeenti yëggukaay mooy tourné ci doomu aadama kon xam-xamu nit ci ñeent lay ballee loolu lañ tuddee alxawaas alxamsa les cinq sens muy nga xeeñtu mu xeeñ wala nga ñam mu saf wala nga laal yëg wala nga déglu dégg wala nga gis nee na yii élément daal mooy yi nga xam ne moom la doomu aadama di yëge ba mën a expliquer wala mu dej xam-xam mi ngoog bi mu ko waxee convaincre na presque borom xam-xam yi nekkoon ci àddina bi yëpp jébbalu woon nañ ci boobu kàddu ni lii dëgg la ñu commencé nag arab yi naan alxawaasul xamsa ñeneen ñi naan les cinq sens ñu commencé ni lii ñu gëm ko waaye ñi nga xam ne ñooy jàng diine mosuñ koo gëm ndax jàng nañ ni yëg-yëgu doomu aadama ëpp na loolu fuuf alxuraan waxtaan ak ñoom la muy saf ko macca ko xam te ñoom am na foo xam ne la ñuy macc noonu ñoom mënuñ koo jot moo tax ñëpp àddina bi yëpp soo waxoon mun les cinq sens suñuy jàngale ci kii madame Diop ñoom loolu la ñuy jàngale ci école yi ñeneen ak ñeneen gëm ko jàpp ko ni loolu mooy repère bi nga xam ne ci la doomu aadama mën a amee connaissance am ci la mën a nangam mais islam daf ko mos a witti daa mos a witti loolu diine daf ni yëggukaayu doomu aadama yi ëpp nañ juróom fuuf moo tax yàlla bi mu ñëwee bëgg a waxtaan ak jullit ñi ci jamono yonent bi livre bi nga xam ne moom la wàccee moo njëkk a weddi loolu ndax livre bi dafa nekk lecture ak éducation système lecture ak éducation moom la islam bi wàcce premier verset bi njëkk a wàcc ci alquran mooy baatu iqra mooy lii mooy liiral lecture lii xale yi di def mooy caabi islam nit ki war yóbbu dara ci islam te jàngul islam d'abord ci bi nga nekkee xale nga ko war a jàng su la rawee na nga profitoo jàng ci bi nga nekkee mag mais islam buntu bi mu njëkk a ubbi mooy iqra balaa waxul nit mukk ne jullil oral nattal daf ne liiral jàngal te yoon si lañ ko wax ni ko jàngal waaye déglu leen alquran fi mu commencé am différence tuuti fi mu commencé ubbee culture am ndax ñu bëri ko demee nekk ñu bëri dañoo yaakaar ni islam bi war mun a ànd ak administration politique warul mun a ànd ak nitu daara yi loolu njuumte la ñu bëri dañ naan bon sëriñ bi di dugg ci politique sëriñ bi kay dañuy seet ba ndax sëriñ la d'abord parce que ba nekk ñu wax sëriñ du sëriñ ak aussi nan la duggee ci politique est-ce que yow bi islam bugg mu duggee ci politique moom la duggee ci politique mais ñoom ñaar mënuñ teqali ko mi ngi feeñ ci premier verset bi njëkk a wàcc ci alquran yaa daf ni iqra bismi rabbika lazi xalaq iqra bismi rabbika lazi xalaq iqra jàngatal bismi rabbika lu aju ci sa turu borom ak ay melokaanam ak bëgg-bëggam ak bañam jàng ko iqra bismi rabbika jàngal ci sa turu borom ak lim àndal jàng ko loolu moo la dugal ci daara ji pour nga jàngi kan mooy yàlla lan mooy melokaanam fan la pouvoir am lan la wax lan la bëgg lan la bañ mooy première
départu alquran iqra bismi rabbik mu teg ci ni allazi xalaq jàngale liñ bind gisal mu yóbbu nag àddina bi kon lépp lu yàlla bind yàlla jàngaloo na la ko lépp lu aju ci wàllu diine yàlla jàngaloo na ko lépp lu aju ci wàllu àddina bi yàlla jàngaloo na ko ci baatu iqra bismi rabbika allazi xalaq bismi rabbika mooy lépp loo xam ne mbirum diine la allazi xalaq mooy lépp loo xam ne bind na ko moo tax ñi nga xamee ni xëy na seen alwa mën na bañ a sori dañuy jéem a concurrence ak ñi jàng français bugg a gëm ni ñi jàng arabe ñoo gën ñi jàng français ñi gën jàng français ñoo gën ñi jàng arabe coow li juddu fekk na ñàkk a dégg la ñoom ñaar dañoo war a joxante loxo kenn ku nekk daa war a mottali sa morom parce que kii ci wàllu diine ji moo si gën a aay kii ci wàllu àddina bi moo si gën a aay ñu dajee ñoom ñaar weccoo loolu moo war a am parce que ñaari façon verset la verset boo xam ni mi ngi ci téere bi ki ci daara ji moo koy wax alif lam mim zalikal kitab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin yàlla nee na am na benn voie boo xam ni ku bëgg a gindee ko jub am xam-xam na ci aw mooy na lire livre bii ñu ci wax alquran def naa ci ay verset yooyu mooy li nga xam ne moom laa bëgg moom laa bañ moom laa wax ni àdd bi tourné kooku mooy théorie bi mu indiwaat beneen verset ci biir alquran pour pratique voilà yàlla subhanahu wa taala wax ci biir alquran ni sa nurihim ayatina fi l afaqi wa fi anfusihim xatta yatabayana lahum annahu alxaq aw lam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid sa nurihim dinaa leen wan ñeen ñi nga xam ne jàngulaan alquran mais yéen a ngi jàng yeneen i jàng ayat naa samay verset samay aaya fil afaq ci existence bi ci gox yi am na ñoo xam ne ñoom ñooy tourné di tukki ak ñoo xam ne ñoo nekk ci wàllu mécanicien bi ñi ñoo nekk ci wàllu médecine bi ñi ñoo nekk ci wàllu mbay mi yàlla subhanahu wa taala nee na foofu def naa samay aayaa nga fa naa leen fa woon sama kéemaan tax na sooy jàng mbirum mbay sooy jàng mbirum géographie war nga jàng jege si ki ci daara ji nga laaj li yàlla wax ci wàllu géographie mun la soo demee ci yaasin yàlla nee na yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax naan nu ko waxee ci Shamsu bindul ba wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdirul azizil alim wal qamaru qaddarnahu manazil hatta aada kal urduni al qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala laylu sabiqu nahar wa kullun fi falakin yasbahun yàlla subhanahu wa taala ci saar bi géographie ay verset bi géographie la koy wax nee na man bind naa jant bi utal ko raay boo xam ni fa lay tourné bind suuf si ndax daf ni wa kullu fi falakin yasbahun ñu fàttali ko loolu yàlla nee na dara taxawul suuf saa ngi daw jant baa ngi daw weer waa ngi daw d'abord ñu xam loolu boobu aaya wa kullun fi falakin yasbahun loo gis mi ngi tourné léegi nag moo ne nag jant bi mi ngi tourné ci boppam ci fëlëgu boppam weer waa ngi tourné ci boppam ci fëlëgu boppam te ñoom ñaar duñ mës a tase parce que bokkuñ environnement bokkuñ façon rul ni ñuy rouler mooy jur bis mooy jur weer te nee na windeelu yooyu balaa bàyyi dina indi luñ tuddee ay semaine dina indi ay weer ba indi ay weer nee na weer yooyu nag soo ñëwee ci téere bi maa ngi ko tënk ci fukki weer ak ñaar 12 mois xoolal normalement kii jàngal yi war na dem seeti ki nga xam ne spécialité de géographie la ñuy waxtaan dañuy juboo alquran dañuy juboo xam-xam dañ koy faslante mu ni beneen aaya ñi nga xam ne ñooy dem ci wàllu médecine mu ni wa fi anfusikum afala tubsirun wa fi anfusikum afala tubsirun est-ce que taxaw ngeen seen catu kawaru bopp ba seen bi bu tànk ngeen xool li leen composé ci ay sidit ay organe ak i cellule ak deret ak ndox mi nga xam ne mi ngi daw ci yéen
ak suuxu yàpp yi ak machine bi nga xam ne ñu ngi sa biir di la toggal li nga doon lekk di la ko seggal lii mu def ko dox muy génn ci kanam lii mu def ko mbalit muy génn ci ginnaaw ngeen di dox est-ce que yéen loolu yéen a ngi ciy taxaw xam ne bu ci fatt ngeen am problème kooku médecin yi lay waxal. yàlla neen taxawal nga càmbar sa bopp mu ne yow jigéen gis nga soo amee doom yow doy na sax nga àtt sa bopp min bayni farshin wa dammin labanan xaalisan shaa'iqan lishaaribin nee na gis nga jigéen yow kenn gën la war a gaaw a waaru bi ma la mayee doom seetlu nga say ween xale bi mu juddoo rek préparé naa pour ween yu bënn ndax war na génne benn dundu xale bi ci ween woowu lay war a génne soow meew lay doon boo xam ni yàlla nee na bi ma koy composé mboolem ingrédients yi nga xam ni mooy indi wér-gu-yaram moom laa ko ràbbe ndox bi muy naanan ca lekk gi muy lekk nga ca fur bi muy deseeroon ca te nee na da ngay gis ni dafa set ndox mi bi nga naanee meew mi yàlla nee na luy ñam ma nga ca luy ndox bu muy naan ma nga ca luy dessert ma nga ca kon jarul ñu koy ñuy naan jarul ñuy lekk jarul ñuy def dara doy na leen ba ñuy am juróom-benn weer ci gàttal. yàlla nag subhanahu wa taala commencé nag di wan jigéen ji ni ko est-ce que seetlu nga yow seetlu nga bu baax gis nga bi nga lekkee mu ne mu ne ko di naan mu ne ko ceeb baag cere jaag mburu maag caafle ak yooyu yàlla subhanahu wa taala nee na moom laa yóbbu ba ca mbàq ga ma jël machine bi mu wol ko am na ay seggukaay ñu segg lekk ga la nga xam ni moo cay meew moom la war a xarit bi dund ma def ko meew la mu war a mu ne nag xoolal yàlla subhanahu wa taala ni pour bañ ngeen am sikk moo tax meew ma dama ko def mu weex tàll deret ja ma def ko mu xonq cur mbalit ma def ko mu jaune nga xam ne bu ci cos sa morom rek mu changé normalement meew mi bi xale bi waroon nàmp dafa waroon ànd ak ay tuuti dem ginnaaw kër tuuti saw tuuti déedéet yàlla subhanahu wa taala nee na boobu fàtt naa ko ba defal ko ay raakool nee na nag li ci gën a yéeme moo ci benn raakool lañ aw di daw sidit bi fi ñu jaarandoo yàlla nee na waaye duñ taq de min bayni farsin wa dammin diggante sidit bi ak deret ji nee na fa laa awle meew ma ñoo bokk fa ñu circulé waaye ba soo ma génnee labanan xaalisan nekk meew mu neex labanan xaalis nekk meew mu set dara taq ci waaye saa ixan li shaari bi neex lool ci xale bi yàlla ni est-ce que xool nga trace bi mu aw ñoo bokk fi ñu doon daw ba ci ween wi soow mu aw foofu dem saw mi continuer wàcc ci naq yaay ji mbët mi continuer wàcc ci ginnaaw nee na ànd yàlla ni lu tee ngeen taxaw foofu yooyu kon soo demee bon ci ñi nga xam ne ñu ngi jàng médecine yow mi nga xam ne expert foofu nga dem jege médecin bi ngeen waxtaan ci loolu waaw yii la islam toppee mbir yi ndànk daal nee na asamaan si su nga xoolee ci biir alquran mu ne def naa ci ay bidéew def naa ci ay weer def naa ci ay jant wàccaat def ci xiin mi ndox nangam wax nee nag yéen jullit ñi lii man maa leen ko wax bàyyi nag nga gis ni ci wàllu nasaraan bi matière bi ñu tuddee SVT science de la vie et de la terre lan moo tax doom ji nuru bàyyi ji la tax doom ji nuru yaay ji ADN bi
yaa ngi gis mu wax te fekk alquran moo ko njëkk a junj commencé dugg ci ñoom ñu ñëw commencé indi ay Jupiter rek nangam fekk na alquran jiitu na leen ba lim ko wax seen i njëriñ. donc kon li ma bëgg a wax foofu ñu bañ fee taxaw lu yàgg moo di xam-xam islam nee na mooy lépp loo xam ne am na njëriñ ak lépp loo xam ne nit ki mën na ko jëriñoo muy lu baax ni ko gëstu càmbar ko seppi ko indi ko ci penc bi ñu jëriñoo ko lépp loo xam ne lu bon la ñu seppi ko sànni ko loolu nag kon islam dafay invité ki jàng français ki jàng anglais ki jàng espagnol ki jàng mécanicien bi soudeur bi ñooy ñëpp te loolu sax gën na leer am na saar boo xam ne yàlla subhanahu wa taala mi ngi tuddee le fer surtout hadith weñ kooku mécanicien yeeg ministre métallique yeeg kuy liggéey ci weñ dugub surtout hadith yàlla nee na gis nga bi ma bindee ba noppi dama xam ni lu ñuy liggéey te fer du ci bokk yàlla subhanahu wa taala nee na bëriwul même sa yaram sax dafa composé ay fer moo tax moom dama ko dencal sama bopp bi ma demee ba wàcce doomu aadama bi ñu commencé kii moo wàcce ko ci kaw suuf ni pour ñu si jëriñu wa anzalna al-hadiida yàlla nee na maa wàcce fer ci kaw suuf fiihi ba'sun shadiid yàlla nee na fiihi di nga fekk ci fer ba'sun shadiid lu la neex loo xam ne bu mu dëgër jëlal fer lu fer bokk rek mu dëgër waaye wa manaafi'u linnaas ak yeneen njëriñ yoo xam ne du pour dëgër ñu koy orné ku la ni alquran jël na fer tudde ko saar joxe exemple ci ko ñoo xam ne dañ leen doon tooñ suñ ñëwee dugg foofu jaxase leen léegi ñu ne ko est-ce que dañu fattal affaire bi dañu fattal tur bi ndax ñi jóge fii di ñu sonnal mais daf leen demandé pour éléments yi nga xam ne moom la ñu suudee moom la leen demandé ak ay goudron nga xam mu fatt mu nekk exemple boo xam ne application bi yàlla nga koy wane nga gis ne en tout cas islam nga ko yaatal gis nga te yaatal bi ñu ngi ko commencé ca jamono yonent bi première guerre sainte xare bi njëkk a am biñ jàppee ñi doon xeex yonent bi def ni ñi si jot a jàng nañ taxaw fii ma xool yéen yëfal yi nga xam ni yéen doon xeexe ñun ba ñu jàpp leen am na ña ci mun a jàng liir ñeneen ñi ngi mu taxawee leen nii biñ paree mu récompense mu ne leen dama leen bëgg a récompenser bàyyi leen ngeen dem mooy ku ci jàngal fukki doomu jullit bañ mën a bind mën a liir ma libéré la ku ci jàngal fukki jullit bañ mën a liir rek ñu libéré la nga gis ne yonent bi mu njëkk a reconnaître xam-xam nga xam ni yonent bi neew leen ñu jàng leen diine parce que ñoom xamul diine mais lecture kese moo tax dafay junñe ni lépp loo mën a jàng ci lecture loo mën a lire rek liiral jàngil français jàngil anglais jàngil espagnol jàngil alxuraan mais l'essentiel lépp loo mën a liiral parce que yonent bi moo ko joxe moo oo ay yëfar yoo xam ne dañoo contre islam bay xareet islam mën leen en tout cas alphabétisation bi rek laa soxla ngeen jox ko bi ñu mën a lire rek ku si jàngale mu mën a lire rek xoolal suñ ndaanaan yi dañuy jàngale ki mu mën a lire ba noppi nag intégré aussi kon l'islam dafa ñëw di invité ñëpp mbaar mi dañ ko war a bokk su ko defee kon islam mi ñuy oo ci jàng liir Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam. Allahu akbar. Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam. dañ cay góorgóorlu
ni ngay jéem a fexe di teqale façon garab yi garab bu nekk ak espèce.